di digle xalifa yaay Baba Njaay daa taxaw temm tey digle ka def la leer mbay. Moustapha ndeke yow du alxuraan ji rek nga mëne yow de bett nga ma foogoon naa ne ci alxuraan ji rek nga yem ndekete imaam nee na tama ñaari boor nga rëkk ci biir rëkk ci bële benn sëñ Moustapha Diop lañ ko tuddee est-ce que jërëjëf Diop su ko defee kon daal ci gàttal sëñ Babacar Si radiyallahu taala an Cerno Yaxya nee na ñu sant ma xalwa ci Lamine Guèye te Cerno nee na ma boobu baaba ma ne ko mu ne turi yàlla wi nga xam ne ku ko xam fukki monde yi 12 ak 16 monde yi balaa ci yàlla di def dara diisoog yow mu ne boobu fekk na ma xam ko mu ne 16 monde yooyu da ngay boole àddina ak àllaaxira muy benn monde mu ne boobu fekk na 16 monde yi balaa ci yàlla di def dara dana diisoog man Yaxya mu ne ma jël dugg xalwa pour Lamine Guèye nee na dama dugg tëj tàmbali rek benn duusu géej fekk ma fa ne ma windeel ma ba xamuma asamaan laa nekk walla suuf nee na mu teg ma xiddi sama kanam dal di ma joxoñ ne ma Yaxya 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 am nga sens sa xol a rafet yaa ngi naan da ngay dugg xalwa pour ñaan bu Senghor nekk président de la république yow sax nu Senghor tudd nee na ma ne ko Léopold Sédar Senghor mu ne ma tuddul noonu nit boo ko bëggee ñaanal da ngay xam turu kawam ak turu suufam nee na ma ne ko nu mu tudd mu ne ma baag maag ma ne ko luy baag maag mu ne ma mooy guy gu rëy abaagle mooy séeréer la abaagle mooy guy maag mooy bu rëy abaagle mooy guy gi amaag mooy bu mag moo tax Senghor jël insigne Sénégal yëpp def ci guy insigne Sénégal yëpp guyee ci nekk Senghor a ko ci def boppam la moo tax day jiite ko fi mëntoon a nekk nee na ma ne ko nag génnal ci sa xalwa bi Senghor a fiy toog te boo continuer barzaq ngay fanaan nee na ma ne ko yow yaay kan mu ne ma dinaa la wax maay kan waaye bu ma xamutoon sa xol bi set bu ci nekk duma la wax maay kan man la Seydi Aboubacar Sy nee na ma génn ca bu jekk jàpp sama njàmm nee na dem ca kam ko santoon ne ko Senghor a fiy toog de mu ne ma du fi toog ma ne ko moo fiy toog ak yam ca teg yëpp ñemewu ma ko wax ndax mbooloo te kooku kilifa gu rëy la moo ko santoon Pape Malick doomam moo ma nettali fii maa ngi àndoon ak docteur Amadou Sall doon ko yóbbul ay garab docteur Amadou Sall magama nga rakkama nga nale Ibou Sall moom laa jox malaanu xadara bi léegi yal na ko yàlla yërëm Amadou Sall laa àndal keroog Pape Malick di ma di ko laaj ci sëñ Babacar Sy ci événement yooyu pour bëgg complément ci li ma Cerno Yaxya li nettali moo taxoon ma laaj sëñ Pape Malick ma laaj ko ci ma ne ko dama déggoon sa nijaay joo xam ne sëñ Aliyun Kan dama déggoon ne ku bari jinne la woon te man sant jinne mu def mu ne ma maa ci xam dara ndax mook sama ndeye bokk ndey ak baay sëñ Aliyun Kan mu ne ma Chérif ma ne ko mu ne ma bi élection yooyu amee dafa ñëw ne sëñ Babacar génnal ci diggante Senghor ak Lamine Guèye maa yor jinne yi te dinaa wax jinne yi ñu soppi xobi garab yi def ko ay carte votelee ko Lamine ya ndax yéen a ngi dégg li may wax mu ne ko man maa yor jinne yi te dinaa wax jinne yi
bu carte yi jeexee nañ jël xobi garab yi soppi ko ay carte voteel ko Lamine. mu ne sëñ Babacar ne ko ba nga leen di gis ba nga leen di gis. sëñ Pape Malick nee na ñu dem ñetti fan avant élection yi nijaayam Aline Kane mënta gis benn jinne ba di ko yónni. nee na mu jaaxle nee na bañ élection yi passé ca ëllëg sa nee na jinne yi commencé di ñëw mu naan leen yéen fu ngeen ne woon ñu ne ko ñun ku ñuy wax Babacar Si moo ñu yeewoon teg ñu benn ruq sëñ Babacar la kenn xamul lan la lii sëñ Pape Malick moo ma ko nettali te nijaayam la xam nga bu bëggoon lu duuf day duufalal nijaayam am moo yaayam a bokk ndeeg bay ñoo bokk ndeeg bay mu ne waaye da ko ne ma ne leen yéen fu ngeen newoon ñu ne ko ñun xamuñ sax fuñ newoon bi élection yi dafay desee ñetti fan la ko ñuy wax Babacar Si ñëw fekk ñu fi nekk yeew ñu ñun ñëpp teg ñu ci benn ruq nag moo joxe ndigal ñu yeewi ñu kooku kenn xamul lan la waaw sëñ Babacar Si kenn xamul lan la kenn xamul lan la waaw kenn ci ay sëñ Babacar kenn xamul lan la sañ-sañ weesu na mu ne buñ demoon ba yawmal xiyam ma tiinu yàlla ci iblis billaahi mu mayee ma ko mu ne li iblis di bon suñ demoon ba yawmal xiyam ma ne yàlla tiin ma ci iblis mu mayee ma ko waxuma ak keneen waaw Imam Moussa nee na wax na ko man duma wax lu amul mukk abadan waaw bés nag Cerno Yaxya ne ma baaba sëñ Babacar baax na de waaw mu ne moo xew ci jamono ndax moo wuutu baayam mu ne ma waaye Alaaji Malick la kenn xamut lan la mu ne kenn xamut Alaaji Malick lan la. sëñ Saliou Sarr nee na ma àggoon na ca diggante Lamine ak Senghor borom turu yàlla yi mag ci ba ñu mànkoo dajaloo ñu dañuy génne seeni kàggu yépp def ko ci Lamine pour mu gagné maam Babacar Diop njaxeer nee na moo ñëw a kii jooyam ci sëñ Babacar Pape Saliou nee nañ mi ngi ko fekk mi ngi sóonu nii di guru mu xamal ko ni ko sëriñ sépp borom turu yàlla yi mag yi dugg nañu xalwa pour li nga wax deñ nee na mu jóg ni mu soonoo yàbbi guro gis sànni ni ko Babacar xaaral ma ñuy def bi gën a gaaw tëj naa buntu li jaaba benn ñaantul dootu la ñu tëj foofu la waxe sëñ Saliou Sarr bi ma doon wax démb moom lay wax ni te kenn gënu ko woon jege nijaayam sëñ Babacar Si waaw góor gi Babacar Diop jaxeer boobu muy wax moo jur Mansour Diop bi doon denc Fatou Tambidou ministre daawul jóg fii mooy baayam mooy maamam moo jur baayam sëñ Abdou Lamine moo ma nettali ndax dama dugg néegam gis fa ñaari photo sëñ Babacar Si ak photo sëñ Babacar Diop jaxeer ma ne ko waaw góor gi sa papa Abdou di sa turandoo defoo ko fii góor gi kan la xam nga man lu ne lay laaj ne ko góor gi kan la boobu xaw ma kan la mu ne ma kii mooy góor gi Babacar Diop jaxeer mu ne ma moom la ma sëñ Babacar Si joxoon lu bare la def ci man mu ne dafa bëgg sëñ Babacar ba niru ko mu ne am ci jikko yi sëñ Babacar yu bare nag yoo xam ne daf ko incarné mu ne ma moo tax ma boole photom ak photo sëñ Babacar def ko fi kon nag buñ ko doon wax fii ba ëllëg du jeex waaw buñ ko doon wax fii ba ëllëg du jeex góor gu baax mos na ma nettali ca Saalum du ma tudd turam mu ne ma dama jékki-jékki rek taalibe yi jey ma may sàllalu sëñ Babacar mu ne booba it gëw ma li ñuy wax gëw ma ci dara nee na ma jékki-jékki guddi fi ma toog yor sama kurus nee na benn xeer jóge fële rek fiw nee na ma waaf nee na xeer bi ne kan
ci miir bi nee na ma siggi xool ko mu ne ma am nga sens man ngay diingat bu ëllëgee bu la suba fekkul Tiwaawan loo yor ci yàlla dinaa ko nangu te barzaq ngay fanaan nee na ma xëy rek dem ngin gi neew jël train saxaar gi nee na tisbaar mu ngi ma fekk Tiwaawan nee na ma rek rang ba yegg si góor gi ne ma xifeet ne ma ñëw nga seetal ku ko wax ne moom ñëw nga ma ne ko ñëw mu ne am nga sens li ngay werante ndax dëgg la walla du dëgg li yàlla am Babacar la ko jox kaay fii ñaari tànkam ci sunna si yoon nen bu te boo xam mbay moo fi yor sees bi yónneen daan tooge mooy alquraan ak xadis ak jublu si am yàlla bu doy am na xam-xam am wilaaya am diraaya am may li ko buur laawu defal am ko nikaar moo ma tongoy tukkulóor ak wala fakk naar ku ci musulambatu mbay si booleeg la nga xam jaji la tey moo ma tongoy gaa yi kon kuy gàtt xel naan du ma ñaanal Seydi Mbay Maodo ñaanal na ko cag jàll bendu jaas nanu watu ay waaw ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy yanni as la wóolu waaw bay la wóolu soo ko xeebee def nga ay yow de as nga wóolu kam la wóolu soo ko xeebee def nga ay yanni as la wóolu mbay la wóolu soo ko xeebee yombalay waaw as la wóolu mbay la wóolu soo ko xeebee yombalay mbay si yaddi xuut yaa di xawsu doon ni Maodo ki maya raxe woo wàññi woo waaw yaa ma tafal yaa ma taray waaw kon nag borom Wilane TV moo doon woy noonu waaw moom Wilane TV waaye moo doon woy noonu tabaarakallaahu jërëjëf Wilane waaye Mamadou wàcc na kuy sa maam Mbay Donde Mbay moom maamam bi jur yaayam papaam ñoo bokk ndey ak baay Alaaji Mbay Donde Mbay ak ki jur Imaam Lamine Diop ñoo bokk ndey ak baay Imaam Lamine Diop Moodu mii doon woy mooy taawam kon kañ moom wàcc na waaw yal na yàlla fay kon nag Oustaz Ndiaye ñu jox la kàddu gi rek boo paree ñu ñaan incha allah